mbokk yi tax na Yatal Vision dal leen ak jàmm ci xibaar ñu dikk ak yéen ca la gën a fees foofee ca diwaanu Touba Mbàkke nag Yewwi Askan Wi nekk wàccaay woo wala ñoom daal di nañ def seen ab délégation bu takku nag daal di àndandoo Habib Sy jiite délégation ba ñu daal di dem fekk xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ngir yéegee ko li nga xamante ni bii nag moo di seen ak njàppal daal ci màggalu 2023 bi di gog Touba loolee nag daal teewul benn yoon ñu daal di ko yeggewaale nag li nga xamante ni moo xew ci biir réew mi moom Serigne Mountakha Mbacké Bassirou xalif général des mourides kilifa googee nag ban ko yeggee moom it daal dina cay àddu waaye lem ca àddoo nag ginnaaw ay manifestation yi nga xamante ne bi jàll na jàpp ak Ousmane Sonko grève de la faim bi nga xamante ne bi moom Ousmane Sonko amee na ko loolee nag lépp ñu daal di ko koy yeggee moom xalif général des mourides daal di xamle nag ne kii di Ousmane Sonko nag daal di bind ab lettre nag jox ko ñi nga xamante ne bi ñoo ñëwoon ca Serigne Mountakha moomee pour ñu joxal ko nag kii di Ousmane Sonko ñi nga xamante ne bi nag jox na leen ko ñoom nag doon xamle benn yoon li nekk ca lettre ba lu dul nekk Ousmane Sonko dafa jot ca lettre boobee ba pare buñ paree nag dinañ def benn conférence de presse xamal askan wi nag li ñu wuti woon Touba ak li nga xamante ne bi moom la sëriñ bi wax nag ki nga xamante ne bi moo di Ousmane Sonko ñu bëri nag jàpp ne yaakaar mën naa juddoo foofee ca demuk gi nga xamante ne bi waa Yewwi Askan Wi dem nañ ko Touba fekki Serigne Mountakha Mbacké Bassirou xalif général des mourides